asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 bi ñu leen jagleel ay bés bu nekk ñu di ko xaaj ci ñetti wàll ba ca njëkk actualité ba ca topp dossier spécial wàll ba koy tëj di page spéciale dañuy ñëw ci wàll bu njëkk bi di actualité léegi lay doon. actualité di xibaar yi gën a fës ci ay bés bi ci yoonu murit ci bopp yooyu la xibaar activité yi soxal xalif général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci ayu bés bi daañ ko yaatandandoo ak yéen. Daarul Muxti génnuk àddina ak Serigne Moustapha Absa Mbacké doonoon xalifab Serigne Modou Awa Balla Mbacké génne àddina àllarba ji ñu weesu. weeru koor ak ndogu Baye Fall yi di liggéey bu am solo bopp suñu mbokk Baye Fall yi ñu ngi koy def at mu jot di ko amal ci biir weeru koor gi di ay ndogu yu ñuy togg daañ ci dikk ak yéen ci ni mu gën a yaatoo ajuma bi ñu génn ñu doon ci amal ñaareelu conférence wu académie Minanul Baaxil Xadim doon ko amal fële ci jumaa yi Daarul Minan daan ci dikk ak yéen mbokk yi ci ni mu gën a yaatoo li moo gën a fës ci bopp xabaar yi bu ngeen taaxeeloo tuuti ma dikk ak yéen ci yaatal gi.